bismillahi irrahmani irrahim alhamdulilahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. mbokk yi tey mooy sunu fanweereelu jotaay ak juróom-ñaar ci sunu téere bi di muqaddamatul izziya abul xasan aliyun almalikiyu achaziliyu taalif ko ci yoonu imaamu malikin rahimahullahu taala. tey ñuy jàng faslun sujuudu shahwi sunnatun. ñu jàng wàllu sujood yi nga xam ne kii julli bu juumee ci julli gi ci yokk wala wàññi sujood ba koy defar ak lan mooy li nga xam ne boo ko bàyyee sujood war ci ak yi nga xam ne boo ko bàyyee sujood du ci war. xam naa nag ca dëgg-dëgg moom ni ko ku ci bëgg a xam lu gën a yaatu moom ni ko sëñ bi jàngalee ci al jawharu nafis ba ca téereb al imaamul axdari yu ba moom mel na ne moom moo gën a matale. mu ne faslun li ab dog la sujoodu sahwi sujootum njuumte sujootu jamuj mooy juum sunnatun ab àtte mooy sunna la. lu koy waral li naqosi sunnatin ñeel bàyyi sunna wàññi sunna mu akkadatin bu di bu ñu feddali wala su di suñu feddali min sunnani salaati ci sunnay julli gi waxee te ñoom sunna yooyu ñu feddalikat samaniyatun juróom ñett lañu ñaari sujjóot yu ñaari xeetu sujjóot la sujjóot bu ñu tuddee qabla salaam ak bu ñu tuddee baada salaam jàngoon nan ko. sujjóot bu ñu tuddee qabla salaam nga xam ne boo wàññee sunna sunnee julli boo ci wàññee moom moo koy waral nga sujjóot ko ngir mu defar julli gi mën koo réparer nga ne du jar ngay julliwaat du jarit ngay yàq julli gi dagg julli gi naan damay tàmbaliwaat. ak sujjóot boo xam ne baada salaam la moom boo yokkee lu ci bokkut moom nga koy sujjóotal. bu dee xabla salaam moom bala ngaa sëlmal nga koy sujjóot ci misaal boo doon julli bàyyi aw saar da ngay julli ba nga xamee ne sëlmal doo nga la dese waaye doo sëlmal nga sujjóot wax la nga daa wax boo sujjóotee siggi wax la nga daa wax boo masaan toog sujjóotaat wax la nga daa wax siggi daal di taayawaat taaya woon nga waaye nga taayawaat taaya yooyu dañ koo sopp rek daal di sëlmal. bu dee ba'da salaam nag moom day fekk da ngay julli ba julli gi jeex tàkk nga xam ne julli gi ma mat na jeex na tàkk sëlmal nga dog koy sujjóot nag. loolu mooy bu fekkee da ngaa yokk ci julli gi loo xam ne moom yaa ko yokk rek waaye bokku ci nekk da ngaa julli waxta tëyoo ko ñu woola nga wuyu wala yu mel noonu ci njuumte wala nga sëlmaloon fekk julli gi jeexagut da ngay jóg mottali boo sëlmalee nag daay koy sujjóot moom ba'da salaam. kon ñoom ñaar loolu mooy seeni ko wuute. kee wàññi moo koy waral muy qabla te ci biir julli gi lay nekk bala ngaa sëlmal nga koy sujjóot. kee yokk moo koy waral te ci bitti julli gi lay nekk. kon nee na boo bàyyee ab sunna mu akkada ci sunnay julli gi te nee na juróom-ñett la dana waral sujootu xabla salaam. juróom-ñetti sunna yooyu la lay limal sunna yi nga xam mu akkada la. qiraatuma mooy jàng loo xam ne wala boog xiraatu siwaa ummil quraani njàng mu bokkut ak ummul quraan muy fatiha man daal jàng aw saar wala ay aaya loolu boo ko bàyyee dañ koy jàppe mu nekk sunna mu akkada moom kese da nga koy sujjootal. wal jahru ak béral wala israaru ak yalu ga koo xam ne daa bàyyi béral wala mu bàyyi yalu faw dana sujjóot. ku bàyyi béral moom qabla salaam lay sujjóot ku bàyyi yelu nag baada salaam lay sujjóot. wa takbiiru ak kàbbar ba siwa takbiratil ihrami ndare kàbbaru armal ba kàbbar yi ngay kàbbar booy sëgg ak a siggi kàbbar yooyu ñoom it dañuy waral sujjóot waaye yooyu faaw nga bàyyi ci ñaar benn dong deesu ko sujjóotal.
bu dee kàbbar armal moom farata la dee su ko sujjootal boo ko bàyyi julli gi day yàqu dégg nga waaye kàbbar yi ngay kàbbar booy rukkoo ko siggi moom kàbbar yooyu donte limaale na ko nii ci sunna mu akkada yi doo boo ci bàyyee benn lu tax nga mën koo sujjootal de dañuy wax sax boo ko sujjootalee sa julli day yàqu faaw dañ ci bàyyi ñaar wa tahmidu ak sami allahu liman hamida moom it sunna mu akkada la insha allah waaye moom it faaw da nga ciy bàyyi ñaar de ci première rakka bi da nga koo bàyyi waxoo ko deuxième bi nga waxoo ko waaye moom boo ci bàyyee benn moom du waral sujjóot wa tashahudu ak taay ja al awalu bay aji njëkk wala juloosu ak jotaay bi al awalu bay aji njëkk lahoo ñeel ko wa tashahudu ak taay ja al axiiru bay aji mujj taay yi boo ci bàyyi day waral sujjóot ndax taaya moom foo ko fekk day ànd ko jotaayam moo tax moo xam taay ju njëkk la moo xam taay ju mujj nee nga wala sujjóoda déet sujjóot li taraki sunnatin ngir bàyyi sunna xayri mu akkadatin budut bu ñu feddali sunna yi nga xam ne bokkut ak sunna yi ñu feddali te dégg nga yooyu noonu mu ko limee noonu jàng aw saar wala boog lu wut aw saar ay aaya béral yàllu kabar bu du kabar bu njëkk ba sami allahu liman hamida taay ju njëkk ak jotaayam ak taay ju mujj ak jotaayam mos mu ne su ko ñàkk limaale nee na sunna bu bokkut ak sunna mu akkada deesu ko sujjóotal nga ne ko jox ma ci misaal mu ne katarki wala ba katakbiratin niki kabar waaxidatin bu di benn xayra takbiratul ihrami bu bokkut ak kabar armal ba xam nga foofu am na tanaaxut ndax bi muy lim sunna mu akkada yi daa limoon kabar bu dul kabar bu njëkk ba waaye kon xëy na daa bëgg a boole kon yëpp rek xanaa kabar bu dul kabar bu njëkk ba xanaa boo boolee yëpp wala boog bu matee ñaar ñu jàppee ko sunna mu akkada bu dëgër rek waaye moom du sunna mu akkada kon kabar yi ngay sëgg ka sigi boo ci bàyyee benn kooku moom doo ko sujjóotal te nee ñu sax boo ko sujjóotalee julli ga moom day yàqu julli ga day yàqu naka noonu wala li tarki fadilatin du caaginu bàyyi ngëneel boo ko bàyyee maanaam sujjóot du ci war la bëgg a wax nee na sunna bu bokk de sunna mu akkada boo ci bàyyee benn nag la wax de benn sujjóot du ci war wala boog maa la ko leer laale rek waaye sunna yi nga xam ne duñ sunna mu akkada boo ci bàyyee woon ñaar sujjóot da ciy daal di war naka noonu ngëneel it dee su ko sujjóotal kal xunuut yi ñi ngi xunoon fi subi ci julug suba xunuut ngëneel la yëkkati nga yëkkati say loxo booy kàbbar ngëneel la rabbana walakal hamdu ay amiin nag yooyu mu la jàngaloon yooyu boo ko bàyyee tamit doo ko sujjóotal bal boo ko sujjóotalee sax julli gi day yàqu moo tax ma ne fa in sajada ndem sujjóot na lahuma ñeel leen ñoom ñaar batalat kon mu yàqu salaatoo julleem nga mooy bu fekkee da ngaa sujjóotal ngëneel wala nga sujjóotal benn sunna boo xam ne bokkul ci sunna mu akkada yin fil xaqiiqa sax loolu Sëñ Tuubaa jàngaloon rek mooy aslu sujudi tarku sunnatayni fasaidan lal aksu duna may na loolu daanaka moo tax li ngay bàyyi du sujjóot faaw day nekk ñaar loolu daal moo gën a gàtt daanaka ne daanaka nga bàyyi benn nga xam ne benn képp nga bàyyi benn sunna képp di ko sujjóotal daanaka amut li ngay bàyyi kay ñaare même bu dee benn sunna la nii ci kaw sax boo ko seedee day làmboo ñaari sunna ci misaal boo bàyyi aw saar taxawaay jàng saar du sunna te ñoom yaa ñooy ànd taxawaay jàng saar sunna la kon boo bàyyee si ni koy boo jàngee faatiha ba mu jeex nga rukkoo bàyyi nga aw saar bàyyi nga saar bàyyi nga taxawaayu jàng saar bàyyi nga biral wala yalu ndax saar bi faaw da nga ko war a biral wala da nga ko war a yalu naka bu ñu la waxee boo bàyyee biral ak yalu xam nga nee woon na siwaa sirin wa jahrin waaye biral ak yalu boo ko seetee du benn sunna ndax boo waree biral nga wax ndànk xam nga bàyyi nga biral waxoo ca kaw moom waaye da nga caa boole yokk ndax da ngaa yalu boole ci kon dañ lay toppee ñaar dañ naan la bàyyi nga biral nga ne waaw ñu la yalu nga fa wutoon yaloo tamit boole ci kon day xaw a nekk ñaar donte nag boo ko xoolee naan biral ak yalu da nga koy limaale noonu rek
jéng ko boo bàyyee taaya da ngay bàyyi jotaay ya noonu daanaka li ngay bàyyi lépp la ma waxoon aslu sujoodi cosaanul sujood tarku sunnatayni mooy bàyyi yaari sunna fasaaxidan da koy ëpp jëm kaw kon boo sujjootalee ngëneel wala benn sunna boo xam ne sunna bu oyof la ni ki kàbbar yi ngay kàbbar booy sëgg ak sëggi nga bàyyi ci képp kese sujjootal ko julli gi day yàqu julli gi day yàqu ak lan wala li faridatin déet ñeel farata maanaam deesul sujjootal farata rek wala sujuuda li faridatin ka takbiratul ihram mi nekkee kàbbar armal farata tamit kenn du ko sujjootal amal faraidu fa laysa tujbaru illa bi idyaan biha is tuzkaru farata moom deesu ko dañ koy indi rek deesu leen sujjootal kon boo bàyyoon jàng faatiha da ngay dëppaat def ko wala rukkon bu fekkee weesoogut waaye bu ci amut nga sànni ràkk boobee indi beneen ràkk boo jullee ba sëlmal ba mu yàgg sa xel doog ciy dem kon julli ga ci boppam mooy yàqu da ngay julliwaat kon wala li faridatin déet sujjóot ñeel bàyyi farata ka takbiiratul ihraam ni ki kàbbar armal aw li ziyaadati xawlin wala dolli wax xayri mubtilin boo xam ne du aji yàq li salaati ñeel julli ga kalkalaami ni ki wax ja alxalila ji aji néew sahwan ci njuumte aw fi'lin wala yokku jëf xayri mubtilin judut aji yàq julli gi ka ziyaadati rakaatin ni ki dolli benn rakka fi rubaayati ci julli ñeenti rakka sahwan ci njuumte dégg nga walin siraaf ak wëlbatiku alxarib bay aji jege mina salaati ca julli gi sahwan ci njuumte lim na foofu de yoo xam ne moom nii mu ko waxee moom mën naa xoolaat dane naka noonu sujjóot du war ci ki nga xam ne daa dolli wax joo xam ne bokkul ci julli gi waaye wax ji nag du yàq julli gi nga waxaloon nañ la ba ngay jàng yay yàq julli neewal nañ la wax bi nga xam ne moom day yàq julli mooy wax bi nga xam ne yaa ko tey boole ci defarut julli gi nga julli ba yàgg nga wax te wax nga wax moom defarut julli gi wax jooju day yàq julli gi mën naa am nag mu yàq julli gi ba noppi nga boole ci am bàkkaar ni ki boo fekkee da ngaa julli ba mu neex nga jegee dagg julli gi dem di wax ak kenn te yaa ko tey da nga ci am bàkkaar julli gi yàqu na mën naa am wax gi da nga ciy am tuyaaba ba noppi julli gi yàqu mooy la nga wax mënoo koon a ñàkk a wax da ngaa julli yaa nga gis silmaxa gumba guy waaj a daanu ci ak kàmb wala dara nga yuuxu ko bàyyi di wattandikul kàmb gi taxawal ma ñëw dimbali la yaa ngi nun julli mënu woon taxaw naan damay àggale julli gi ndax mën naa daanu loolu tuyaaba nga cay am waaw julli gi nag dana yàqu moom nga dem dimbali ko nga dem boo noppee nga julliwaat wax gi moom mënta ñàkk loolu boo ko waxutoon sax ba mu gaañu dañ lay topp yow la ñuy jàpp léegi nag li mu wax mooy wax koo xam nag da nga koo tëyut léegi da ngaa julli ba mu yàgg am ku la woo nga wuyu sa xel dem ci na man nga fàtt naa damay julli nee na wax joo xam wax jooju yokk nga ko ci julli gi te du ko yàq nee na loolu de du jar nga di ko sujjootal loolu nag axakay da nga koy sujjootal moom da nga koy sujjootal yi mu wax fi yëpp dañ koy sujjootal nga bàyyi ko xel nee na tamit ak jëf joo xam ne bokkul ci julli gi te du ko yàq maanaam da ngaa yokk ci julli gi jëf joo xam ne xam nga ne waroo ko coono yokk nga ne ko jox ma ci misaal mu ne mi ngi mel ne ngay julli goo xam ne ñeenti rakka la nga juum dolli ci ab rakk xam nga loolu day yàq julli gi waaye moom fii da koy limaale ne ci sujjóot du ci war a kay sujjóot da ciy war ak lan ak mu ne julli gi jeexagut nga tàmbalee wëlbati ko fekk da ngaa juumoon man na ngaa taaya ba noppi rek sa xel mel ne sa xel daa génn ci julli gi nga jàpp ne sëlmal nga ba génn ko ci julli gi ba nga xaw a tàmbalee wëlbati ko tuuti sa xel dooga dem ci ne yow mi ko nekk de sëlmala ko xam nga kooku da ngaa war a wëlbati ko waat jekkandiku toog daal di sëlmal bu fekkee taaya woon nga ba noppi loolu wax sujjóot du ci war sax ba léegi lay tax sujjóot du ci war moom mooy bu fekkee ne yàggut bu fekkee daa yàgg sax nag moom bu fekkee da ngaa jote wëlbati ko ba mu yàgg moom day yàq julli gi dégg nga bu fekkee tamit daa jotoon na mooy xibla tamit day wëlbati ko waat toogaat taaya sëlmal
waaye sujjóot da koy war. bu fekkee nag lay tax daal sujjóot du ci war mooy ni mu tooge woon daanaka jógewut noona lim fàtte woon nag mooy daa fàtte woon na moom sëlmalagut mu jekk daal di bàyyi ay loxoom daal di mel ne ku toog nii rek ba yàgg xelam dem ci ne moom mi sëlmalut mu jekkulaat toogaayam daal di sëlmal kooku moom sujjóot du ko war. waaye bu fekkee nag daa def insiraaf daa wëlbatiku nga ne daal comme noonu ku sëlmal julli ni muy def jege wëlbatiku waa toog nii nga ne léegi jublootul xibla carrément boo xelam demee ci ne sëlmalut day wëlbatikuwaat ba jublu jano xibla daal di sëlmal waaye sujjóot da koy war foofu. kon loolu moo xam ne ku yokk wax ju bokkul ci julli gi te tëyoo ko sujjóot du ci war axakay sujjóot da ciy war na nga ko jàpp. ku yokk jëf joo xam ne bokkul ci julli gi te du yàqu julli gi sujjóot du ci war axakay sujjóot da ciy war. ni ki ràkk boobu mu ko misaale li mu wax it koo xam daa jotoon a wëlbatiku ci julli gi defe ne noppi na gannaaw am ndekete noppiwut nee naa la lay tax sujjóot du ca war mooy mu fekk jotuta wëlbatiku ba xaw a mooy xibla waaye bu fekkee daa mooy xibla day jubbantikuwaat ba jublu xibla sëlmal te sujjóot daf koy war. wa mahallu sujjóoti sahwi barabi sujjóoti njuumte yi muxtalifun aji wuute la fi ngay sujjóotu njuumte fi nga koy sujjóotale ndax da ngay def xabla salaam wala baada salaam am na ak wuute fa ziyaadatu dolli ka faxat képp yasjudu dana sujjóotal lahaa ñeel ko baada salaam wa naqsu wàññi ka faxat képp awi naqsu wala wàññi wa ziyaadatu ànd ak dolli yasjudu dana sujjóotal lahuma ñeel leen ñoom ñaar xabla salaam gis nga ko mooy loolu mu waxoon naa ko ci ba may tàmbali. kon sujjóot yi wuute gi ci am rek mooy bu dee xabla salaam la kon daa am loo wàññi wala nga boole wàññi ak dolli wa in naqasta summa zitta fasjuda xabla salaamika ala maatumida xabla salaam moom benn nga wàññi képp wala da ngaa boole yokk ak wàññi lépp xabla salaam lay doon. bu dee baada salaam nag nee na la koy waral mooy da ngaa yokk moo tax mu ne kon sujjóot yi foofu rek la wóote gi foofu la amee. wasifatuhu meloom wa man nan ngay sujjóote mu ne meloom wa sajadataani mooy ñaari sujjóot lay doon yukabbiru dana kàbbaral lahuma ñeel leen ñoom ñaar fi ibtidaa'ihima ci seenuk tàmbali war rafu ak yëkkatiku minuhuma tukkee ca ñoom ñaar tukkee ca sujjóot ya wa yu'idu dana baamu at-tashahuda taaya ja fil qabli ci koju qabla summa yusallimu tëpp mu sëlmal. nee na ñaari kàbbar lay doon yoo xam ne ñaari sujjóot lay doon yégalu yoo xam ne boo koy sujjóot da ngay kàbbar boo siggee ci sujjóot da ngay kàbbaraat comme ni ngay sujjóote booy julli rek booy dem da nga wax allahu akbar bu àggee waxal la nga daa wax boo sujjóotee ci julli boo siggee toogal waxal allahumma xfir li ñetti yoon wala allahumma xfir li warham ne ba mu jeex booy sëggaat ne waatal allahu akbar siggiwaat ne allahu akbar. nee na bu dee xabla salaam la nga taaya xam nga taaya woon nga ba noppi da ngay taayawaat doog a sëlmal loolu nag dañuy wax rek ne dañ koo sopp même bu taaya wutoon am na sax ñu ne taaya waru ci waaye même bu taaya wutoon it dara du ca war. bu doon ba'da salaam nag am na ñu ne déedéet ba'da salaam moom jërut taaya waaye rek mën ngaa taaya ak sëñ bi jàngale ma daa indi woon taaya ja foofa naka imaam Laxdari nettalee ndax taaya ja ak lu mu ci mën a doon daal ak mbaax rek leen ndax dañuy bëgg bala ngaa sëlmal taaya jiitu ko. xabla salaam bi moom nee ñu na nga taaya waaye ba'da salaam bi am na ñu ne déedéet jërul taaya teewul nag boo taaya tamit ba tey baax na. fa in saha ndéem juum na al maamum xalfal imaam yi ci ginnaaw ilimaan fa innal imaama ndaka ilimaan ba yaxmiluhu dana ko yanu xanhu walis ko wayel sa mu waaye dana war nag al maamum sahwul imaami njuumtal imaam wa in lam yashu ak doonte juumut maahu di ànd ak moom wala xadara te teewul sax sahwahu njuumtem la. bu fekkee maamum day julli nekk ci ginnaaw imaam lépp lu mu juum loo xam ne bu doon julli moom dong ñu ne ko sujjóot xabla salaam wala ba'da salaam dalay war bu fekkee daa ànd ak imaam def nga ko imaam di def rek moo koy yóbbaale maanaam da ngaa nekk ci ginnaaw imaam allahu akbar yi ñuy wax ci biir julli gi mën naa waxoo ko bàyyi nga ci ñaar wala ñett loolu boo doon julli yow dong faaw nga sujjóotal ko xabla salaam waaye comme imaam da nga ànd ak imaam te imaam mi ngi koy wax rek imaam yóbbaale na la moo tax dara du la war waaye nag bu imaam sëlmalee nga jóg di fay nag loo defaat kooku moom dalay war da ngay jàpp ne yaa doon ju fa antakal musalli waxda rek nam ko waxe woon. bu fekkee nag njuumteel imaam moom maamum dajay ànd maanaam day yóbbaale maamum lu ma bëgg a wax imaam bu juumee njuumteem loolu
day mel ne yow maamum juum nga même bu fekkee ne fekkewoo ba muy juum du tee njuumte le dalay yóbbaale ak donte yow juumoo ci misaal imaam bu fàttoon a jàng aw saar waaye yow jàng nga saar loolu du la jariñ dara imaam daa jàng faatiha rek daa di wax dëgg yàlla daa di rokkon wala imaam daa bàyyi taayee digg daa julli am ñaari rakka rek daa di jóg donte yow toogoon nga foofu sax loolu du la jariñ doone rek imaam moo juum waaye man indi naa taaya ji de loolu du la jariñ dara waaye même bu fekkoon ba imaam di juum fekke woo ko tamit du la jariñ dara ci misaal imaam daa julli ñaari rakka bàyyi ci aw saar yow ngay doog a ñëw ànd ci julli gi xam nga fekke bi muy juum kon ñaari rakka yu mujj yi nga fekke te imaam ci ñaari rakka yu njëkk yi ci la juume woon loola du la jariñ dara du tee rek imaam buy sujjóot faaw da nga ànd ak moom sujjóot bi kon imaam daal njuum teem day laalaale maamum bi ak doonte maamum bi juumut doonte maamum bi fekkewu ko sax wallahu aalam